تسليما صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bok juli di dajé ci juma ji ko né waccu way bi nga fi andi ci mo am goor la wala jigen nak wala ndaw waye ñepp nek ay jaamu yalla rek ñu ma ci fofu ñu ngi leen di xiar ci wër wu tedd wu mag wi bis bu mag bu tedd bi waye place bu tedd bu mag bi ak juma bi tedd juma bi ci ak gan yu tedd yu magi fi def di ñaan yalla nangul leen te yalla nangul ñu yalla jéggal leen te yalla jéggal amin di siar kilifa yi ci barab bi di baye xel anal masajid lillah fala taquma ala waye barab kafara kresante lola rek kokala ginaaw yene représenté diiné fi tay di wax kon yene diiné kon nuyu len ci turu diiné rek oustaz ibrahim ak délégation bi nga andal yépp ñu lay siara kilifa yu bax yu té di nek ci barab bi baxo ko fé défé toujours ñu lay siara ñi dajé ci barab bi di ñu jël yataay bi luy ubbé ku la and direct la fi ne ci aduna bi amna ci seen yo xamni li ñuy def ni direct ñu ngi sétal fu nek yalla yalla defal ñepp jamm motax kaddu gi yaa waxtu ni tew di wax lopp 24 millions de personnes ñu ngi diggu sa yi def jotaay ci ñom ñi lool mo fi nek ñepp di brancher wu tay ci nasu xarit bi soppe yi wolere yi ci aduna bi fu neñu siar li mu mel ni li ñu doon def ñu tudde ko julli fay fat non la tuddu djublu ci ñaan yalla ñaan djublu ci djeglu yalla ak jëm ko top donte lot nañ ci nim bëgg ñu def ko motax ñu wax julli fay fat oustaz xam nga ni ben rakka bu nit fat ci dundam ben té sété yu bakken yobelako rasulullah sallallahu alaihi wasallam wax ni do dug aljana fek fayo te fofa fay fa yombut li ñuy yub aljana yep fi lañ koy lijeenté alquran sax wax na ci bat taw nit dañ dem ba dug sawara choona di len bëgg ray ak yuux ñu ubbi benn fenêtre ci aljana posé len question lu len yub sawara ñun dañ dawul julli ba nekk aduna ma sadaqakum fi sahar xalu alam nak min al musalli mom momu di julli nak lu ne manes nako defare ku ne ci yi l'islam joxe compank muy juroom yi fi na acc manes nako defale nit ku magat ku fatu ku ko mon tanga man ko bu la joxe nga ajale ko ba nga dem aji yene ko mu jot yoon asaka yit man nga ko def sedd ci nit waye koor la kenn mën ta defal kenn julli kenn mën ko defal kenn yoy dafa yalla daf ko koré ni la ko bëgg fi lay yi ciess nak ubbina ci ay port ku mënul tam ko lako defal nga def ko mom momu nak bari na wérante waye da am lu kenn mën ta dindi ci kaw suuf te yalla ko tuddi ci alcorane baat bi sala rek lañ ci xam waye da bari lu muy firi xam nga watu salli alayhim baat bi baatu julli la waye ñaan lay tek khus min amwalihim sadaqa tu ta'iruhum wa tusakkihim wa tusalli alayhim bo len ñaanale ñoom wa tusalli alayhim du firi julli kabar julu kan
ñi lank bi ngay woté ni nañ dem ñu baña dem ba nga dem ba ñew yalla ñu jéppi na li waye suñ la joxé ci sen alal yi ak ñop té lu ngo sukkat ci sa karam yeslu bo len ñaanalé man ngul len balé wa tusalli alayhi bokku tak ba tusallu alayhi wa sallimu taslima koku nitay tok yor kursa ni ndon def di wax allahumma salli ala sayyidina bo jam la buy bak yonenti bi ngir bëgg ci ñeegalu yalla salu bi waye bu tudde akhimu salata da ngay japp ba nopi ñu penku jëkkat say lox ne allah salu bak rasulullah akhimu salata jublu penku jublu ci yalla la watu salli alayhi ñaan la ngir yalla bal benn ci bu nit mëna dindi na amu wérante nak bari na waras na ko def waras ko wara def waye ku mëna dindi li ci alcorane da ko dindi julli ci yonent bi xam nga limite ak arrêt du ben julli dañ ko limiter waye arrêté wul ko limite bi moy ñent rakatis bar bad ni tukki ñent rakalay do waye yimul ci ñent rakatis bar suba jot mu jeex bu suba dañ koy defat suba dañ koy defat suba dañ koy kon arrêté wul ko day continuer ba xol julli du arrêté musa arrêté salatu ala nabi amul arrêt yalla sa wax ni tuddu len ko lu bari ku gëna bari loko def ma gën la bëgg hein ba kay yoy na boko xamé mok ñaan duha wa tusalli alayhi du fi jox mukk ci kaw so fu ngeen toll de len ma ñaan kon bu démé ba benn jaam bëgg wax ni mais ta ko def ak mais ko parce que bokku ci da yirul alcorane deng nga luñu nombranté ni nankam lay doon par heure bokku tak na jeex bu heure bi passé heure bu defat len ko heure bu defat kon day konté ba at mi tukki yalla ne ku musa am benn rakka boma yorel bi nga amé stress ba nga fi genn dim aduna adim alaha te sa tay bakel teglako sama aljana doko mustafa yow woné ci prof ci barar kéro biñi di xex xex bi wéru koor wi la fukki fana juroom ñaar te su bar takusa te yent bi niw mbolo nombre bu niw 300 contre attaque 12000 adversaire yi 12000 wala lu ko upp ñi nek ñet témir kessé jaas yi di dal ci loss yi ñuy dag bu doon lek la promotion yi di dal li fi di dal ci ginaaw nit ñi sey borom ni ak lu mëna xew sama julli kenn ko bay organiser sa mbolo mu neew parce que boy xex bu bayyi julli jëratu ngay xex parce que julli tax ngay xex am deb wa bu fekke julli gi moy tax nga xex xex deb ak jappale ba nga ba julli ci loy xexati kon kangi nañ li tax ngay xex dang koy def ci kanam ki ngay xexal ak luma la xew mo xamni li tax ma def mu xaj len 150 personnes par 150 150 di défendre 150 ni julli yont bi yité téber ak juroom fuk ñaari rakka bañu selmal mom motax bu ñuy wax ni nañ baye xel njangit dafa sew ku jëk selmal sa iliman amo julli joomte la hein bam bisratu xof julli gogo nonu ma mom bi jëk na selmal imamum ta amna julli wallahi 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 yent bi ñaar rakka la jité téwé juroom fu bimu tayé téy baramam gaay ni assalamu alaykum jël sen jassi ñu ne ko ci fono ba ñew mu dagal len ñaar rakka selmal nak ñom baxu bax kon bu ñu yam rek ci dag ko ci ku jëk sama sey man nañ koy léralal lay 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 yalla dafa yaatu 124000 voix 124000 voix yu jëm ci mom amna téméri jooni yoon ñaar ci jooni yoon ak ñent jooni yu jëm ci yalla yo wax def ay sorti bu ñu jappé ni seug sigi salam aleikum dem képp jëm ci yalla yalla tout wa sha kursi yu sama wala lay lay hein gam yu ñam sax bu joté ba télé bi xat fu way jaar ba ñu fa ngay man ko wax pour dem sa kër yalla gëna yaatu lolu nañ lideri nit ñi ñu jaamu yalla te yombalal leen ko waye boko ko def ci lenn ku ko def baxo ma ko def dem sawara ñi dem sawara li dem aljal du bari deng nga rasulullah sallallahu alaihi wasallam limuy bax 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 fukkat la julli am de te bobo yonent la fukkat yu jitu yep l'islam dem ñewul ci kaw mo fokay kaad rek boba ñaata yon laaj aljul farata bel bi ay nafila té won ci ko suuf ñaata won la wo comme ça bari wut waaw
bu fek konté ni koor ben la bu joxé bu fara passé jeexna kon aduna tukki sono ben la bu passé jeexna aduna tukki mais da fay continuer mission yalla du arrêté day dox nañ jaamu yalla ta bay ni ñu jaamu seen borom lool moy li am solo ndessa denga ginaaw badar la may wut won lu lepp julli asa fenen bon julli ji tamit du dang koy def rek quoi célébrer fek dewin lu la neex def nena dak wéro koor bu ñëwé ma défar ko remplacer dedet kon mu yomb lool manam julli yo xamni daf la fek ci ay circonstances ay xat xat ay jafé jafé ba taxtaluko won téré wu sax fayat nga ko xam nga afisho ala salawati lu ba jara baye xel na ngeen respecté julli lo leelo dogat sette ci bir wasalawatul wusta sus julli taksan mi ak julli suba gele ñom dumay ko pardonne suñ mag ñu bax ni rek cheikhna ahmed tidiane sharif waxna mom ni ko am ñetti takusan yo le yo tabe genn nga ci tarixa bi ñaata la takusan la gay lepp ngir ben affaire té li waxu talibé cheikh la demal ci jawru nafis wala tassou xaar nga seigne touba li wax ko lank julli ba heure julli bi ba julli gi resatu lu mat ja fatia bil man samalé nafa waji taxawal ko ci bir djumaa ci lu daggu nop droit daggu gauche daggu loxo daggu tank ba kéré waji fat nañ ko daggu par cheikh seigne touba ko bind ngir fonk ko wéwul ci bind ko daf ko jëf ndox ni ko waxtu jaral tabbi ci leblo ko ken han bun yombal mbir mi seigne borom tabaraka taala yeen da ngeen di faral jang bam len bo ci duggé malaka yi buñ lay laaj en global bo andé dossier bi biñu jëk laaj bu passé ñent yi am nga yonent am nga téré luy sa diiné yoyu buñu ci ci ndax da nga julli nga ni waaw man nga dem bagage ya ni la ko xaru ñu en provisoire man nga ci jaar nga mucc waay looy wax ba na ubbi sa dossier fek yow ñin nga am sel ci julli lepp lañuy top bu baaxé man nañu bayyi jess bu xasse bon nak lepp lañuy top c'est toute la vie kon nañ ko bayyi xel kon seen yi ma ngi leen di soñni ma ngi joom sax ak mag ñi ndax ñepp la wax bu lu sagane mukk jaamu yalla kenn ci ñun la wuur fekk ngol tak san bi di ñew fu lay fekk bu fi nek loy xaar soko remplacer tak san gi ñew ma sori wu sax té na wax ba lañu jott ci jotaay rek kon bu fi kenn nek loy xaar deul heure bi daw ñun ñi nek nasu xam nañ fi ñu nekkon ci jumaa ci té ñu ci bamél fi ci sa tassu jëk ci lañ tok pourtant biñuy julli fay fat yaakaaroon nañu deewel ren mu ngi len rox te ku ne ci yeen xam nga ko ku fekke wonu ko daw fekke wu ko ren te go ci mankile tam bokku ci lila yalla wara laaj diko fay na ngeen farlu ci diine ji te jëm ko jang ta xam ko lu simple la l'islam compliqué wu lu simple la te heure yi ne ci lalla yalla laaj ci sa dundu heure bu ne bako comptabiliser bo seton 10 minutes fois 5 50 minutes rek la hein waaw ci lo xamni jox nañ la 12 heures de temps ci beccëg jox la 12 heures de temps ci goudi gi 24 heures seigne borom la 50 minutes la soxla bu guddé ba gudd bu lé ko gaaw ko melni man seigne mouride man na julli ci 10 minutes kon ko tardé hein waaw dina kay wax ñi may togal borom bi sallahu tabaaraku ta'ala sulé dama len di jaay ina la asara min al mu'minina anfusuhum wa amwaluhum ban lahumul janna yalla ko wax al janna dama koy jaay ci sen alal ko am sen jëm ngeen jox mako lolou yalla wax muni waye al janna mo may di jaay dafa manam dama lay joye dama lay jox dama lay employer dila fay salaire bu reere hein jox la ci avance bu dul hein bana ko jaayale ko prix bu ndaw manam dal ci sa temps yow
heure bu ndaw heure bu ndaw la la yalla laj ci satan jaayela ci lu reuy jox la ci avance bu ngal lu reuy lim lay jaay moy aljana avance bi moy satan 12 heures de temps jeul 50 minutes la soxla ci yow señ bi lolou rombu la aljana ni mu reuy mu la koy jaay jox la ci avance bu tolni satan gi nga dund yep bu don 50 ans 100 ans jeul bis bu jott xama ci rek 5 minutes yalla neex yow muna djou na ñepp farlu ci jaamu seen borom lool rek moy kaddu yi nga xamni seen digluma waaw na ñepp farlu ci jëm ci yalla suñu borom te jaamu ko te bañ ko négliger lool rek moy soñe bi te ñun mëna wax dina gëreem bu baax ko leer gi ma nga ko def ren diwen nga baña ñew waye li ci yek la bokk yalla yalla taxaw ak ñi nga andal di balu ñepp ak ñi andal boba tay ci julli ci koor yi ak ñu mité fi kamil lañu nafi la wallahi wallahi 6666 aya chaque jour 222 lañu jël par goudi bu amé 27e jour ci la kamil bi jeex ñi ñokoy taxawé ndaysan nepp ngir bëgg yalla rek bëgg rasulullah rek japp ni nu mu gëna kawé ndax haqqatu qati ngi fi waye mastatu to ngi fi mastatu dafa yom baxna yalla xébul ñaar rak par goudi waye boko fanané nafi rek mu gëna bëgg rek am deb lay waaw askuru askuru ko du fi di fatlikou len ma ba fatlikou len moy kuma gëna yek ma gën la yek lolay tek seigneur sen fofu doguma la doguma fofu seigneur sen ndax jotay bi tay ma ay go ya am bax ki da fa am ay kilif bo demé ñu ci juma ji ay borom yi xam xam yu mag ci afi voir da da tudu ay tour tax dañuy laqatu ci walu xam xam ñi ci gëna mag ci aduna ci liñu bokk ma cité ci xam na ni mi ngi laqatu professeur lañu ñay nga xamanteni école doctorale yi ci afrique mon président y compris école bu jàng dama wo bis ni ma seigneur sax man ko seigneur sax ma ngi ñu kenn man ko am solo ta am na ci ñoo xamanteni lilen ñor du jëm waye doxé mo la ñor tax koku ci mu tollu ak ay kema ndax ñun ci ñom dañu bok dañuy waxtan li tax mané duma wax n'importe qui duma nem ci place xamna sax waye fi seen ñako ndax mako ma seen jali tuli mu du ko bayyi ma fi xamni tax mo bolé makki ci ligue seen jali ma ki kon dañu bok cheikh al khatib ba bay umu hadi faraje bi mako soxla mako fi yes kon li mu wax ci territoire ni diko wax ci yeen ñu ngi len di wax ñepp ak wa aduna bi yepp degg lu ko fatal degg lu ko fatal li mu wax ci territoire ni sama yaram da daw yalla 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 ni mom jamm ni julli mu pour aju yalla yalla du yalla du yalla du yalla du julit yalla du juif yalla du kaci bay nek mu def ci jam yalla bëggul fenn len do wala yalla def do ñepp yalla deful leneen lu loola inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yalla salatu ala nabi do wala def salam barakallah barakallah jere ñu stas moy wax ni yeen seen promotion defal ñu yokku len te yokku ñu ñi tassare lil islam di def fi bi jay sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam allahumma inna nas'aluka min kulli hammin farjan wa min kulli dikhin makhraja wa min kulli usrin yusra wa min kulli fa'isatin sitra
wa ala kulli khairin sabila bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Mm-hmm.